bokk na ci bàkkaar yoo xamante ni day sabablu yàlla mere jaam bi, day sabablu borom bi subhaanahu wa taala mere la, waaye day sabablu yàlla nañ yàlla musal ci safara, waaye day yóbbi safara. mu nekk tey bàkkaar boo xamante ni ñu bari bàyyiwuñ ci xel, wala ñu bari xam nañ ko mais dañ ko tuutal. lu yàlla di wax naan taxsabunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim, jàpp ngeen ni lu tuuti la mais lu rëy la ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala. mooy sàggane julli waxtu, mooy sàggane julli waxtu. da ngay gis koo xamante ni waxtu wi day jot pour liggéey du tardé, waxtoom day jot pour rendez-vous mën na bañ a tardé, waxtoom day jot xëy na pour lijjante ay mbiru adunaam du tardé, waaye waxtoom moom digganteem ak boromam daf koy négligé. te pourtant waxtu yee sa diggante ak ay mbindeef yu mel ni yow, waaye yàlla woola lu ko tàmbalee ca julli fajar nga tëdd bañ ne doo jóg. te yàlla moo la may wér gu yaram, yàlla moom moo la bind, moo lay xéewalal, moom moo lay jox, moom moo lay dimbali. ñaata yoon nga nekk ci ay situation yu jafe yàlla suturaal la, ñaata yoon nga def ay bàkkaar ak nit ñi naw la lool, nit ñi bëgg la amaana, waaye yàlla suturaal la ba bàkkaar boobu xëy na kenn gisu ko, kenn déggu ko. bu ko neexoon mu dindi sutura si, waaye mu lay suturaal. yàlla woo la julli ngay nelaw ba waxtu wi romb. ñu bari waxuma la sax dem jàq ja julli ji, rawatina góor ñi, waaye day nelaw ba waxtu wi romb ko. subhanallah, nga nelaw ba waxtu bi nga xamante ni mooy waxtu wi yóbbee aljanna romb la, mooy waxtu yërmande romb la, mooy waxtu xéewal àdduna ak alaxira romb la. waxuma la nag yeneen julli ay tisbaar ak ay tàkkusaan, nga toog ci ay café di naan café, wala ngay toog di seetaan football, wala ngay toog nekk ci sa programme àdduna, moo xam da ngay doxantu nekk ci say mbir, waxtu bi mu wër la ni romb na, waaye bàyyiwuloo ci xel, wala boog nga yaa ko tey waaye ndax bokkul ci say priorité. ñaata ci ay jigéen tey amaana yow ci ñooñu nga bokk. kon tuubal gaaw nga dellu ci yàlla. borom bi subhanahu wa taala dafa ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun. nee na mbugalkat ñeel na ñi nga xam ne dañuy julli waaye di sàggane seen julli. borom xam-xam yi ne bokk na ci mooy koo xamante ne du julli waxtu. ñaata ci ay jigéen ñooy dem ci ay xew, des fois waxtu wi jot nga dégg mu naan waa man de yoruma lu may muuroo sax bay julli. lan moo tax préparé wuloo ko? foofu noonu nga nekk, kan moo la firndeel, kan moo la jox garantie ni yow di nga dund ba guddi ba ne su ma delloo dinaa julli ji? nga gis koo xam ne day nekk ci liggéey waaye def benn effort ngir mën a julli, waaye danaan ah man de damay julli ndax kat damay liggéey, mënuma boole liggéey beeg julli. naam, waaye fàttalikul ni bés dina ñëw, nekkul sa diplôme yi, nekkul sa contrat, nekkul say alal ju bari, mooy bés penc yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allah bi qalbin salim. alal du fa njariñ, naam, doom ju bari du fa njariñ, lu fay njariñ moom mooy jëf ju baax. kon jógal nga julli ak foo mën a nekk ak loo mën a nekk, waaye xamal ni wërsëg yàlla moo ko yore. bokk na ci wërsëg mooy fan, yàlla mooy sa dund. ñaata at nga am peut-être xam nga ko, waaye ñaata moo la dese, ñaata weer, ñaata semaine xamuloo ko. li nekk sa kanam xamoo ko. kon dellul ci yàlla gaaw nga tuub, nga dellu ci moom. waxtu julli ñaata ci ay jigéen tey ñooy def ay émail ba mënatuñoo jàpp sax, wala ay greffage ba mënatuñoo jàpp. subhanallah, waxtu yàlla yi di la romb. nooy la yog loolu yowmal qiyaama booy jot sa téere nga bëgg namm ko lool jot ko ci sa loxo ndeyjoor. nooy def ak sa borom yowmal qiyaama nga war a jéggi pont siraat. nooy def ak sa borom yowmal qiyaama ñuy peser say jëf ju baax. waxtu julli romb la nga nekk say activité di kontaan ci ay xew. nga gis sax ñuy dem ba ci ay dëj mu nekkoon leçon, waaye ba ci dëj waxtu julli jot mu toog du jóg julli. laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. ñu bari ñu ngi safara, yàlla neen la leen fa yóbbe mooy doon nañ julli sax waaye nag daanuñu julli ci waxtu, wala buñ julliwoon sax ci waxtu waaye daanuñu ànd ak mooy que ni li yonent bi jàngale ci julli sallallahu alayhi wa sallam. da ngay gis muy julli di bamti julleem vite fait la koy def, wala day julli waaye xëy na li mu sol li sax jekkul, wala lu mu muuroo li sax jotul, wala lu mu sol ainsi de suite. kon nañu dellu ci borom subhanahu wa taala. fu la waxtu nekk fekk, foo mën a nekk waxtu fekk la fa, jógal nga daal di jàpp ba sell dem julli.
bul xool ña toog julliwuñu bul xool nit ñi ne non góorgóorlu ndax kat àdduna dafa gàtt lool. bàmmeel a ngi lay xaar dee mu ngi sa kanam xamuloo kañ la fan la ak naka la te bés penc ñaari kër moo am muy aljanna yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp muy safara yàlla nañ ci yàlla musal te nag wa ma rabbuka bi zallamin lil abid yàlla du tooñ jaamam yi déedéet yàlla du tooñ loo jëf lañ lay fay. kon bul dajale alal ju dul jeex bul dajale ay kërti ci àdduna ba fàtte tabax mooy sa aljanna yowmal qiyaama aljanna nag fii lañ koy liggéeyee bés penc bésu fay la àdduna bésu liggéey la kon liggéeyal bi maanaa lu lay yóbbe aljanna ci yërmande borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu suturaal ñu yàlla na yàlla def yërëm ñu ba diine ba julli ak li ñu yàlla digal ak yonent bi sallam digal mu nekk suñu priorité suñu kaw suñu àdduna yàlla na yàlla yërëm julli ñi fu ñu mënta nekk ñu feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen tan ñi gaañu ñëpp yàlla na yàlla jéggal leen dugal ñu ñun ñëpp aljanna wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh